asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci Dubaï ci ndaje bi gën a rëy ci mbirum jaww ji mbirum ñu jox COP 28 pour lan COP 28 fi ñu toll nii gis nañ ni Sénégal mbënd yi doy na waar tàngoor maa ngi gën a yokk géej gaa ngi commencé gën a jege boo xoolee Thiawlène boo xoolee géej Ndar boo xoolee climat bi chaque fois mu ngi indi ay torof torof suñu mbokk nappkat yi chaque jour non seulement mënuñoo napp ci géej gi waaye ñu ngi ay torof torof yooyu yëpp lan moo ko wund lan moo ko indi li ko indi la ñuy wax changement climatique ñu waxee coppite ci jaww ji loolu ndax xam nañ la moo tax mu am li tax mu am mooy gaz yi nga xam moom la ñuy sànni ci atmosphère li nga xam lu ci gën a bëri li koy indi mooy fexe ba mën a am ay courant wala ma am ay énergie loolu lañ fexe nag ba xool nan lañ mën a waxtaane ci monde bi ba mën koo wàññi xam nga nag jaww ji moom benn la amul jaww Sénégal ak jaww beneen dëkk donc ñëpp ci war a d'accord moo tax tey téeméeri dëkk ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett mooy dëkk monde bi yëpp ñoo daje tey di waxtaan pour muy déggoo ci dara waxtaan bi nag metti woon boo xoolee ñu ngi fi ñëw 30 novembre toog fi ba 12 mën naa sax ba 13 démb ci guddi gi yëpp presque nelawuñu ngir discussion yi méttee métti te Sénégal li mu bëggoon mooy fexe ba discussion yi moom li muy jokkoonteel fexe ba mën koo faj fexe ba monde bi dégg ko fexe ba lépp lu ñuy tënk Sénégal mën cee am dara moo tax suñu ministres yi ñu ngi leen di jërëfal ñu jaajëfal di commencer le président de la république ñëpp ñëwoon nañu pour ñu mën a fexe ba discussion yi jaar yoon mettre dans les conditions lan lañ doon discuter problème mooy nan lañ mën a fexe ba gaz yi ñuy sànni ci kaw jaww ñu mën ko diminuer ñu mën ko wàññi loolu nag ñi nga xam seen xam-xam màcc nañ neewoon nañu bu ñu ko deful mën naa indi ay problème bu ñu amee 2 degré rek mën na indi lu doy waar ci jamono ji géej gi day gën di rang encore glace gi di gën di wàññeeku n'est-ce pas jën yi di gën a mën a dem boo xoolee mbënd mi ñëpp li ci nekk tàngoor bi di gën a yokk yu mel noonu loolu nag il faut ñu dindi ko moo taxoon nag ñu ne nan la ñuy def ñenn ñi daan ne nañ mën a fexe ba li nga xam ne moo indi gaz yi gën a bëri mooy énergie nañ fexe ba énergie bi nekk énergie boo xam ni du génne benn du utiliser gaz du utiliser pétrole du utiliser këriñ ñett yooyu nañ fexe ba dindi ko ñi ne déedéet def leen ndànk am na dëkk yoo xam ne ñu ngi doon am gaz ak pétrole dañ leen bàyyi ñoom aussi am nañ seen i tolof xoolal Dubaï ni mu mel ci rafetaay li ko indi mooy dañu am gaz ak pétrole exploité ko nañ bàyyi pays yooyu comme dañu am ay bor am ay tolof ci mbirum wér-gu-yaram am ay tolof ci seen mbirum éducation nañ leen bàyyi ci ñeneen ñu ne déedéet buñ bàyyee noonu mën naa indi ay problème donc discussion yi loolu la woon moo tax li ñu mën a d'accord mooy nañu mën a fexe ba def ndànk jéem ci wàññi lépp loo xam ne day utiliser gaz day utiliser pétrole day utiliser charbon def ko nag ci noo xam ni day ànd ak maandute day ànd ak xarañ pour ñëpp mën cee d'accord maanute mooy lan mooy am na ñoo xam ne xam nañu lii ñoo ko sooke nañ gën a fay maanute mooy lan ñun dëkk yi nga xam ne ñoo ngi leen di xam gaz ak pétrole nañ ñu bàyyi ñu produire suñu gaz mais pas niñ ko ñu daan defee pas di mën a yàq donc loolu doon discussion am na yu bëri yoo xam ne nag tënk nañ ko jël nañ koppar yu bëree bëri d'accord ci surtout ñi nga xam ni dañoo am lu ñu ñàkk lu bëri bi ñu naan perte et dommage ñu ñàkk lu bëree bëri ñuy ñàkk seen bakken yàlla jàll musal ñi nga xam ne ñàkk ay matériel nañ fexe ba wut xaalis boo xam ne ndàmpaay lay nekk loolu aussi d'accord nañ ci mooy loo xam ne aussi lu am avancement la fexe ba aussi technologie ni mu développé ñu mën a fexe ba mu méngoo ñëpp mën cee génn ñi nga xam ne ñoo am technologie bi tey mën koo jox ñu des loolu aussi lu am solo la ci discussion yi ci tënk daal lii mooy li ñu doon discuter fii fexe nañ alhamdulilah ba yu bëree bëri bool nañ ci texte bi muy fexe aussi ba créer benn bés bi nga xam ni bu ñu dajee tey ci yu mel nii chaque at day am bés boo xam ne dañ koy jagle climat ak santé lépp loo xam ne jëm na ci jaww ji ak wér-gu-yaram loolu lu am solo la parce que ngeen ko xamee météo mu ngi def lu doy waar lu takku ak ay àndandoom surtout direction générale de la santé fexe ba am yoo xam ni bu yenn feebar yi xam dafa lëkkaloo ak jaww ji lëkkaloo ak tàngoor bi ñu mën leen koo wax pour ngeen mën a préparer wu muy tàngoor yu métti yi am yu mel noonu donc def nañ ci lu am solo loo xam ne wane nañ ko fii wane nañ ko ci pavillon Amérique wane nañ ko ci pavillon ñi nga xam ne ñoo fi nekkal ci monde bi yu météo wane nañ ko aussi pavillon Sénégal pour nit ñi mën a xam ne ñun aussi am nañ lu ñu développé ñu mën a teg ci table mën a partager yooyu am solo la donc ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi métti woon na lool mais en fin de compte Sénégal fexe na ba voix ñu fësal ko ba ñëpp mën koo déglu donc ñu ngi kontaan lool ci accompagnement bi ñu accompagner gouvernement bi ñu accompagner suñu directeur général ANACIM contre ñëpp ak délégation bi àndoon ak man ñi nga xam ne jàppale ñu dëgg-dëgg nelawuñu di essayer góorgóorlu di ñëw lépp pour fexe rek pour ñu wan ni Sénégal toujours mu ngi jëm ca kanam te Sénégal aussi voix am day compter dans le monde jëm ñoo daje bi beneen yoon jërëjëf